Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. bul Muxtaar lu baax lu ne def na ko ci réew mi xale bu jigéen bi nag taxaw ne moo géet da koo lekk da koo yoreel xaalis moo géet da koo def nangam da koo def nangam version la ñu dégguñu version moo géet te gis nga jigéen ñi suñu gisee borom xaalis dañu ciy dugg ngir seen intérêt. Pambay ma ñëw. may ma ñëw. sëñ Pape li ngay wax foofu baaxul bul dugg foofu. sama gaayen nga. waa tuuti xaaral. waa déglul ma wax sama. non may ma sama xarit nga 1 minute laa la ñaan. fi ngay dugg baaxul. xale bu jigéen bi namul salaamaaleykum mu ngi Angleterre am alalam di liggéey ak du daay nekk ci biir soxlul 1000 francs moo gën balaa nga naan yenn xale jigéen yi dañuy dugg si góor intérêt lii ma jox la après yenn audio yenn ay preuve nga rus rek vrai moo gën sa xarit la woon da doon ñëw Las Vegas di la may xaalis mais dafa def yëfu cuune boo si xamul lu bëri ngir yàq parce que nit ñi la naw dañoo bëri rawatina waa Gambie yëg nañu déedéet man waxuma xaaral tuuti man sama xarit nga xaaral tuuti maa tëj sa micro rek bu mu paree dama la koy ubbil sama doomu ndey nga te waa Gambie yëpp dañ la bëgg te lu ndaw lii mën na tax waa Gambien yi après mere la yaakaar ni comme moo gën sénégalais la da nga ñëw faral ko ndax xaalis te yow faale woo moo gën faale woo xaalis parce que maîtriser woo kaa bi billahi wallahi wataalaahi xale bu jigéen bi soxlawul 100 francs moo gën borom alal la te dinaa la tegal lu bëri ba di nga ne kii borom alal la faalewul moo gën moo profité si moom xale bu jigéen bi gel bi nekkoon ci kër gi daf ko yónnee ay audio daal di koy yëgal ni que moom ak moo gën sax jote nunu moo gën daf ko tegaloon ni que damay dugg si kii pour nax ko man musuma nekk jànku moo gën sama far la woon ki nekk yor salon Sénégal affaire yee toj lu leer laa la wax Sénégal la respecté Gambie moo la respecté kii dugg léegi tudd fu ne xëy na dama koy may mu wax avant nga déglu ko tuuti damay bañ nga réer parce que moo gën sa gaañ la man sama gaañ la waa dooma may ma daaneel ba nga xam fu ma jëm yoo xamagul fu ma jëm da nga siif ma soo gisee ma ne xale bu jigéen bi intérêt moo ko dugal ci moo géet parce que tey moom bu doon wuti jëkkër bëgg ko mu sëyal am na ñu bari ñu mu war a mën a sëyal la tax mu cuus ci moo géet intérêt ma tax xëy na gis na ni moo géet am na tur ñi ñaa ngi naan moo géet man taxaw naa man damay ànd ak Gambien yi ñu nekk samay xarit àdduna bépp xam maa Gambien ni ñaata yoon laay taxaw fi naan leen Gambien ni lenn rek laa leen mere bàyyi leen célébrité sénégalais yi every day ma taxaw wax ko ma ne leen yéen Gambien yi saa buñ leen naxee du seen mbokk Gambien moo leen nax sénégalais yee leen di nax man duma bëgg Gambien yi ba tax du ma wax dëgg duma bëgg Gambien yi ba tax may wax loo xam ne nii waxu hypocrite la bërki démb xale bu jigéen bi taxaw fii du yuuxoo ko supp jalañaka nangam Aysatu kan moo ko def lu ñaaw du Bass Thioung est-ce que Bass Thioung Gambien la est-ce que Bass Thioung Birikaama la dëkk est-ce que Bass Thioung soose la tey bu toogoon ca mbokk Gambien tey bu ñuy takk duñu ko jéggi dem di takki Faatu Njaay dañ koy takk xale bu jigéen bii tey bu soxla woon jëkkër ju baax ne jëkkër lay wut di sëy te yàlla tax dafay dem ko Kóotu wala mu dem Manjaay wala mu dem Birikaama wala mu dem Aboko wala mu dem Kostoroot wala mu dem Jaabang wala mu dem Sukuta wala mu dem Kóolooli ay góoru Gambien yu baax nga fa yiw am diine am lislaam mën a teral jigéen mën a sagal jigéen mën a fonk jigéen waaye sama mbokku Gambien yu jigéen ñu ci bari dañoo bëgg célébrité dañuy wër célébrité te célébrité yi ñuy wër rong célébrité yi la ñuy dal parce que dañuy dal ci sénégalais yi man foofu laa waxe xëy na moom moo gis moo géet miir ci koom parce que moo nag xale bu ndaw la bu jantal maanaa jekk nekk américain am feeling moo géet ba mu nekkee Amérique gii sax américain yi dañ daan xëccoo di ko yuuxu moo géet ba mu nekkee Amérique gii sax da ngay gis espagnol yi ñëpp a ko topp donc tey boo ko toppee tey jii lenn moo la ci dugal bu dee xaalis indiwu la ca turu may sëyëg moo géet moo la ciy indi su dee ku ñàkk nga turu xaaral ma wut xaalis su dee yoroo dara nga ne xaaral maa ànd ak moo gën moo la ci dugal nga nekk ci nag ndax li nga expliqué tey jii bu ko moo gën laajee ne ko abal ma xaalis dafa am xaalis bu may xaar kon moom it mi ngi ciy xaar xaalis boo xam ne war na koo mën a jot yëfi daal bëri bukkeeg mbaam la ki nee na daa gën a muus ñamalaa kaay wuy sa yaay sama yaay duma wooyee paaka loolu daal moo am waaw
man nag moo géet bind na ma léegi message ne ma mbaaya woo ma wax la lan moo xew ma vocal ko ma ni ko mënuma laa woo parce que dama nekk Dubaï waaye su ma paree dina ma vocal ma wax ak moom man kaa bi duma ci xuus lu bari l'essentiel daal laay wax comme ni la ko Zal Touré waxee yow toogal ba déglu version moo géej soo dégloo version moo géej di nga xam lan moo xew parce que Kaliphone chaque jour jigéen mere nit ñëw indi ko ci penc mi wax ko lu mel ni talaatay ndeer yow xam nga jigéen africain. d'accord léegi sëñ Pape ñu déglu tuuti fu ne waxal fu ne ñëwal. jërëjëf fu ne maa ko waa. yaa ngi dégg. maa ngi nuyu ñu lay fay ak yooyu noonu Kaliphone lii naru ma si woon a wax waaye dama ne lii yëpp moo ko indil boppam ndax li nga wax fii nii yëpp dara du si fen yëpp digal waaye yëpp si suuf lañ ko defoon démb laa si jógee jël xale bi pour nappal ko pour bu mu ñëw sax si kaw waaye am na leen loo xam ne la xool du oom bañ koy bës comme li dabay wax rek yéen ñëpp da ngeen fàtte kaay yi xale bi kaay yi moo gën ñëpp moo gën lañ doon wax moo gën intéressé wul ñu ñun xale bi dëgg la sëy moo nekkoon seen diggante te Pambay su dee da nga foog ne xale bi xaalis la moo ut si moo gën it was not about money xam nga lan moo gën a métti mooy doom xale bu jigéen Mama Gassama waxuma xaalis dama ne xale bi boo gisee dama ne xale bi boo gisee mu tànn moo géet am na lu tax mu dugg ci. non bu dul xaalis mu nekk bës. du tour du dara waaye mën na nekk bës de Pambay may ma rek yoo xam nga léegi ñu femme bi mu leeral lu bari man kay kaa bi man du ma ñëw andi kaas xam nga ne man du ma waxante xam nga ma xam naa la billahi xaaral sëñ bi soxna si xaaral may ma tuuti man fu ma samay followers teg dafi xoor ba 7 heures si suba jomb naa jëli ji loo xam ne ay fen la ma ñëw di leen koy jox man nit bu ma andi lay cas dama lay laaj ay preuve ma am ay preuve ay audio ay vidéo ay transfert xaalis mais moo gën lu muy soxla transfert xaalis bu jigéen bi bu dee milliardaire la bu dee am na alal lu muy àbboo sax sa jabar bu dee milliardaire nga bu ko àbb wala boo ko àbbee benn yoon bu ko àbbu ñaari yoon bu ko àbbu ñetti yoon ba mu nekk 50 de millions je te parle dat yi bokkul nañu wante dëgg daf ko dóor ba pare bloqué ko ne ko soxlatuma sax démb la ko mujj woo ne ko sama xale bi bu mu jël sama sant looloo si gën a ñaaw kaa bii du foode moo gën dëggantaan njaay bari woon na Sénégal ñu mu doon may ku mu may nga jël mais bu dëgg jotee dañ koy wax dëgg dafa def yëfu jaam bu dóoree xale bu jigéen bi lekk 100 millions jabaram la garaawul jabaram la dóor mu téye doomam téye jabaram mais fase ko di ko wax kàddu yi ñaaw bloqué ko loolu moo tax ñu live mais bu doon rek dafa lekk xaalisu xale bu jigéen bi soxlawul xaalis parce que lu muy liggéey business bi bu mu la ko waxee di nga xam ne alal gudul jeex la si am mais nu mu ko defee la bloqué ko xale bi ne ko sa tur comme ne ko fu ma nekk docteur yi dañ lay woo téléphone pour nga confirmer que xale bi yaay papam ñu mën a def si extrait bi mu ne bu ko kenn woo foofu la affaire yi toll ñëwal soxna si nga baal ma après ñeneen dinañ ñëw. bu ma egg ak ay preuve parce que xale bu jigéen bi man dama koy suturaal. mais preuve yëpp a ngi fi. Kaliphone. ñëwal it's not about even xaalis bi xale bu jigéen bi jox man xam naa ne xale bu jigéen bi comme li ma la wax doom la ci man. xam naa ma ne la ba déema ba léegi nii gis nga bi ma la njëkkee gis live dama ekkati téléphone bi call xale bi ndeko ndax yow yaa call Kaliphone because démba no xale bu jigéen bi call ma non xam naa si loolu xam naa wax nga ma loolu mais ñi mu call dañoo jege parce que mënuñu ko waaw I know dama laa jéem a explain waaw pour explain na le bi ma la gisee live dama ko call ma ne ko ndax yow yaa call Kaliphone mu ne ma déedéet ma teg yaa xale bi tam call ma Pape Mbaye mi ngaa gis nii sax seen naa ko message ma ne ko Pambay su ma amoon lu ma gënal sax ni kon kaa bi du doon egsi waaye coow li yëpp moo géet la ndax jigéen mënut laa umbal 8-9 good months mu biiral la ak biir nu méttee xale bi 6 la waroon a am ñaari doom ma wax ko mu dee ñu wax ko yëpp mu dee xale bi 6 la waroon a am xale bi depuis 4 montam ba 9 montam xale bi si jooy rek la dëkka naka la xale bu jigéen di amee doom yow bési ngénte bi teguloo si sa tànka nga pare kool xale bi si lopitaan bi te kooku noonu xale bi sa ñëwut on time xale bi busin bési ngénte bi si boppam nga kool ko ne fase naa la kemoon naaw rafetut it's not about the money sëy du xaalis sëy nekkut xaalis xale bu jigéen bi mun naa dimbale moo ndax àdduna amul solo tey mun ngaa nekk milliardaire ëllëg nga daanu loolu àdduna la am saxut fen waaye jigéen da nga koy yërëm jigéen da nga koy suturaal jigéen da nga koy muñal xale bi dafa nekk victime moo
dëgg la su ma amoon lu ma gënal kaa bi du fi egg si tey waaye moo ngi def na lu ñaaw xale bi soo gisee mu egga fépp mu egga nii xolam da démba si guddi maa ngi moo ca xale bi nii ma ne ko su ma amoon lu ma gënal doo musa dugg si internet bi ndax lu dugg si internet bi duggee génna waaye coow li yëpp moo la ndax jigéen la te moo lim ko def dafa ñaaw xale bi dafa ekkati ay xaalis yu bari di ko jox mu xam naa si dara xale bu jigéen bi jël na recording man maa ko déglu man ak li ko moo di def yëpp man xam naa maa moo ñëw di ko Las Vegas moo xam na ma xam naa ko ñun ñaar xamante neen buñ leen waxee lu nekk ci biir du ngeen sax gëm. léegi nag non déglu rek yow Paa Mbaye taxawal ma wax leen yaay kan waa taxawal ma wax leen yaay kan taxawal. jaru ko Paa di nga may nag jaru ko rek may ma rek Kali ma may ma une parce que yow yaa ma yëgal kaa bi man dama jaayoon samay or toog di live di jaay samay or yow Mama Gassama yaa ma woo téléphone bi nga ma woowee ma gis ni yaa ngi may woo ma foog ne or ngay jënd nga ne ma duggal ci laayu fu Kaliphone ma dugg gis ni moo géet ñu ngi live moo géet waaye man xam nga man xaw ma li xew yaa ngi dégg te moo géet sama nit waa may ma mënuma ko déglu ma waa déglu ma may expliqué fu ne xaaral tuuti rek dama koy may une minute rek après yaay wax dooma may waa may ma yaa ngi dégg man xamuma li xew yaa ngi dégg man yëguma li xew man moo géet bind na ma ne ma sama dinaa la woo ma jox la suma version comprendre nga te man su may ànd ak nit damay ànd ak nit ci dëgg yaa ngi dégg man dama foogoon ni dañoo teg moo géet fii di ko yàq moo tax yow laa doon déglu yow Mama Gassama parce que yow yaa ma téye woon ci loxo keroog ba ma moo géet soxlaa Las Vegas yow mii la woon ne la wool Pape Mbaye yow Mama Gassama Girif Sougou mi fi wàcc léegi moom moo ma booleeg moo géet moo ko indi kër Antikoba la mu ànd ak benn xale bu jigéenu Gambien moo géet daal di ñëw fekk ñu fa mu ne ko kii mooy Pape Mbaye moo géet daal di may teral yow keroog ba moo géet soxlaa nit ña ca Las Vegas yow Mama Gassama yaa ma woo ne ma moo géet moo la soxla nga boole ma ak moom comprendre nga man tey soo yéegoon tey man ci say version man ci laay topp comme yow xam nga li xew te nee nga nii la yëfe demee man maa ngi topp ci sa ginnaaw waaye man nag li may bañ mooy nit ñi di acharné wu ci kaw moo géet ak nit ñi nga xam ne iñaan ak soxor parce que Kali loolu yàgg na ci àddina da ngay gis nit koo xam ne nii da ngay am teraanga am ñu la bañ toog di xaar sa défaite pour acharné wu di ci yow lu bon ak di la yàq te bu dul dara moo géet li mu def ak jabaram nit bul fàtte démb Zal Touré wax na ko fi moo géet yàgg na fee def lu baax yàgg naa yéeg taal téléphone moom moo fi njëkk a taal téléphone am di woo sénégalais di leen may xaalis di woo ñëpp di leen teral di defante nit ñi lu baax kon tey bu amee problème ak jabaram tey jii bu ñu taxaw nit ñi di acharné léegi Pape may ma foofu tuuti man nag fi ne maa ngi maanoogu maa ngi jëndagum comprimé jërëjëf may la ma tuuti léegi xale bu jigéen bi dugg man xaw ma sax mu ngi Amérique kii di wax ni kii si kaw papa wax ne Amérique la nekk kon xam nga ni kii duggul fii pour fen maa ko yéegal daf ma message xoola daf ma message ne ma jël maa ko yéegal parce que da nga def modérateur merci loolu yëg nga ko waaw merci may ma tuuti pour ñii di seetaan live bi xam nga xale bu jigéen bi aw ma numéro kii yëg nii xaw ma ko barke yonent bi moo seetaan ne sax jokkoo nag jabar moo gét bi xam nga bu doon ay fen la moom bu yégee dina man Kaliphone bàyyil fen parce que kii xam na moo gét xale bu jigéen bi parce que Pape nee na moo ko présenté moo gét Amérique looloo tax ma dugg xale bu jigéen bi yëg ma ne Kali bu doon ay fen la Kaliphone bu doon ay fen la ma ni déglu ma moo tax ma ànd ak moom parce que moom xam naa ko ci naqari deret goo xam ne tey su yéegoon tey fekk man dama foog man dama dem man dama foog xale bu jigéen bi man lay lay faral ne Kaliphone del wax ma ni su yéegoon dama foog ne Kali moo géet lay kii lay attaqué xale bu jigéen bi waaye moom li mu waxee man xam naa Mama xaw ma ko ci waxu ñàkk fay la xaw ma ko ci sos xaw ma ko ci waxu kii looloo tax nag ma ne ma baakam ndànk jël sama merci léegi ñu ngi ñëwaat si yow léegi soxna si xool nag merci sëñ Pape may ñu tuuti rek léegi soxna si danoo bëgg nga dimbali nu comme cas bi dem na ba egg fii ñii ñu ngi naan xale bu jigéen bi day fen ak moo gën nii ak yow dañu bëgg nga dimbali ñu bu dee xam nga si dara nga toj yeex bi ne moo gën ak xale bu jigéen bi fu nu xamante ak sëy bi kañ la am est-ce que yónnee na ko xaalis est-ce que bloqué yi am na comme yow waxtaan nga ak jabar gi pour ma wax la Kaliphone man mi ngay gis nii
bi takka bi doon am maa ngi tëddaa suma jëkkër si benn lii nii ma gis xale bi comme li ma la wax xale bi suma doom la number 1 number 2 suma broda bi ma bookal moo doon sëy ak xale bi ni xale bi doomam bi man baajenam laa léegi man maa dugga si snap bi xale bi ma gis xale bi ñu ngi ko taka waaye xaw ma woon ne moo gét a ko taka de ku dee ak sa baamel ma seen xale bi message ni ko congratulation si fin bi rek ma gis xale bi ma gis nataali xale bi moo gét rek ma yuuxu suma jikkaar mu ne ma la ngay yuuxu ma ne ko bébé ma ne ko xale bi dee nekk na victime ma ne ko waaye mbaa yëg nga ne xale bi daf maa block te ni ma ko waxee noonu la xappune ni ma waxee noonu la affaire si xappune waaye xale bi jàppeewu ma ko because like victime la rek victime la yaa ngi understand man ma bàyyi mu jaala bi benn dee xale bi anteem ma contact anti xale bi beka ma am lu ma dégga ma contact xale bi anteem because suma mag ma bokkal benn baay moo doon sëy ak moom yaayam magi raki yaayam léegi xam nga mbooka mu ngi ci ba tey léegi moom moo gét si boppam ne dem ne xam nga manipulateur la nag suma nit la waaye xam naa jikkoom daf dee mën a dox si may ni nit yi ak yooyu noonu léegi man bi loolu xappu ne ma call suma anti boobu noonu ma wax ak moom ma call xale bi ante ma wax ak moom man ñu dugal xale bi si line bi xale bi explainal ma yëpp ma mer sa ba man suma bopp ma seen moo gét message waaye ma ne you know what xaaral ma lii nii waaye su ma la waxee ne at the end of the day man maa nekkoon sax di nappal xale bi di wax ak xale bi xale bi biiree ba mu am foog naa 3 months xale bi kool ma di ma jox complain ni mu ma ne ko su ma doon yow dangay bàyyi mu jaala ndax affaire yi sëy la ba pare bul nangu nit yi di la call Sénégal di la jox sa information yi jëkkër correct tout yaa ngi understand xale bi mu ne ma waa loolu dëgg la ba man maa xale bi yaayam sax dañ di nekk ay triwee ba tey sax ñu ngi woon triwee man maa xale bi yaayam pour rek ñuy moo ca xale bi waaye xam nga comme nit ki xale la rek xale rek la mun a doon xale bi nekk si feebar te xaalis bi nga wax ne daf ko dee yónnee moo gën yëpp dëgg la xale bi dafa bugg a moo gën bugut moo gën ngir xaalis bugut dara si moo gën waaye xale bi lu mu am jox na ko moo gën xale bi ñun suñu boppa daf ñu dee nubba su dee may moo gën xaalis yaayam si boppam daf ko dee nubba benn di yaayam dafa taxaw ne moo gën mayut xale bi mayut du dee may moo gën xaalis ma ne ko yaay bi jëkkër a jabar lañ lu ñoo def loolu ñun suñ yoon meekuñ si understand waaye man fi ma méttilee mooy démba yow xale bi kool la ne la dama laa dugal triwee pour nga nekk pour baat certificat xale bi ñu def fa sa tur nga ne déedéet xale bi yow bëgguloo sax xale bi da nga réccu sax lii nii bi why do you have to say those kind of things yow si yow nga ne góor baal ma dégg ngeen fu mu wax mu ne démb xale bi daf ko woo pour moo gét pour ñu dugal ak docteur yi tur moo gën ne déedéet bu démb doon tey du jur xale bi muy jëf ju ñaaw ju mu jëf te xale bi doomam la eggalil foofu loolu laa doon leeral baal ma ak eggal léegi bi xale bi ma koolee démba di jox complain boobu balaa boobu sax daf di nekk di kool di lii nii ba pare xale bi proof yu bari na am pour teg ko because man suma booba bul ma gis nii dama naxari deret man lu dul proof du ma ci dox understand nga xale bi wax ma ne ko waa léegi xam nga lu ñoo def neñ bàyyi mu jaala su ma doon yow man suma booba dama ko xelal ne ko jëlal moo nga paqueté ko tegee ko boor nga move on ak sa life nga toppatoo sa doom mi moo ëpp solo ndax góor du projet demal nga dem liggéey yaa ngi liggéey macha allah yàlla teral na la demal nga liggéey nga toppatoo sa boppa su la koolee sa bul ko uyu waaye comme ndeysaan victime la rek victime la démba xale bi bu ma koolee ma ne ko man su ma amoon lu ma gënal sax internet bi doo Mama Gassama su ma yëgoon duma yow Mama Gassama su ma yëgoon duma la yéegal ci guddi gi de di nga ma ray de yow su ma yëgoon duma la yéegal yow ay man fu ma jëm tey xanaa dama nar a dee ci xaaju guddi gi biir Dubaay ñu suul ma ci dëkku naar yi baax na di nga ma ray de lii rek dafa ñaaw nit woo la ne la xale bi pour mu ne bu démb doon tey du jur xale bi mu ne dégguloo ma man liyuma kenn mais dafa ñaaw yaa ngi na sax man mën naa la jox ay preuve Mbaye bu ñu paree si suuf man dama lay jox ay preuve Kaliphone jaru nga jox ko preuve sax man maa ko jox preuve man Mbaye xam na man xam naa ñun ñaar naa ko jox preuve transfert xaalis su dul jeex ak ay audio ak xale bi nekk Sénégal ne moo gën musulaa dafa la waxoon daf lay dóor ay preuve ak tamit Kali mën naa wàcc live mais dafa def yëfu nit ay xaalis ko maye ay da doon dimbalay nit ñun suñu yoon nekkul ci loolu mais li mu def Kali mën naa wàcc live bi ma dem tëddi ngir yàlla wala suudi Kali man mii sax damay tëddi waale dama la ñaanal ma dem tëddi waa léegi may leen ma tuuti kii eggali nga baal ma kaa bi rek ma dem tëddi non bul wàcc parce que toogal nga déglu parce que moo gën lu mu nekk sa xarit parce que dañoo ni dëgg yàllaa ko moom dëgg bu waree jóg nga wax ko sa papa sax wax ko dëgg
sa papa da nga koy wax dëgg da nga koy ne papa. waaye Californie baal ma pour ma wax la ne Mama Gassama mii ñu déglu Gassama Mama Gassama mii li muy wax nii ku ko déglu xam ne ay dëggu leer na man ay preuve la yor Mama Gassama bi te man xaw ma waaw bu ñu naa fekk déglu ma rek man duma naa fekk sànq ba tey maa ngi déglu dama naroon nelawatuma man gàcce doy bàyyi borom topp ma maa ngi wàcc parce que xajuma ci yenn yi du dëgg Mama Gassama mii du nitu caaxaan nitu dëgg la te dara taxul ko mayuñu ko xaar joxuñu ko benn dërëm da bàyyi booy wàcc buddi waale ma booy wàcc damay dem bonne nuit parce que xajuma ci lii léegi man dafa am damay dem nga defal si sikkim boobu mel ni momb xamoon naa di nga ma toroxal bisu la mani may ma Gambien di la mere parce que yow Gambien damay dem bàyyi ma damay dem Gambien ñu ko xam Californie Pambay dafa toog déglu Pambay demul fenn Pambay dafa toog déglu ma wax ko ba pare léegi man sama xaw ma yow waxal man sama xamul li nga duma la yégal yow Mama Gassama waxal ay def ak sa kanam boobu mel ni bëy noonu waxal léegi wuy ma bëgg naa nga wax sénégalais yi divorce bi bu amee lan moo ko andi ok divorce bi xale bi su ma la waxee ne xale bi dafa kar la loolu yooni kenn nekkut si waaye moo play wut carte sami right ndax mënuloo jël jigéen kool ko soo ko laajee laajal xale bi million xale bi su la joxutee million bi nga block ko soo paree wax ko wax bu naxari ba pare di ko jaxase ak yeneen xale bi xale la kii yaa di judduwut xale bi xale la judduwut kon yow tey su la yàlla mayee xale bu ndaw nga sëy ak moom xale bi toppul la ngir xaalis toppul la dara instead sa xale bi muy ekkati ay million am di la jox yow loo soxla si xale bi dafa ekkati di la ko jox xale bi su ma la waxee ne benn dee daf ma call because pour ma wax la ne xale bi ni mu buggee mu xalifa bi mu amee problème moo dafa ama xalifa problème ñu ngi dem koot xale bi saa yu nekk dafa maa call ne ma maama doo call xalifa nga ne ko mu bàyyi problème bii ni mu jeexal ko man lu mu bugga mun naa koo fay ñaata yoon xale bi mu ngi maa wax loolu su dee xalifa mu ngi maa dégg na call xalifa ci boppam bi ma koy mu ne ma maama ma ne ko naa mu ne ma duma ko def yaa ngi understand te jaru ko lii yëpp moo ko indil boppam su ma amoon lu ma ginnal kaa bii du fi egsi waaye egsi na fii ba pare ne bëgguma ñu bulee ma xale bi rek foog ne xale bi comme Californie li nga wax du digga loolu moo tax ma egsi Pambay bi ma ko bàyyeel message dama ko ne ko ñaanal ma Californie mu wàccal life bi mu bàyyi life bi mu jee waaye bi ma gisee ne ku nekk ñu ngi affaire xale bi ñu ngi dal ca kaa xale bu góor bi ku wax ne moo gën xamul si dara moo gën xam na si dara ndax moo gën mu ngi communiquer ta yaayi xale bi ba tey bi nga duggee life rek dafa kool yaayi xale bi right away ne ko xale bi naka la tuddaate yaa xam ne daf ma yóbbu live ak yooyu noonu ndax moo gën war naa def yooyu noonu fii ku dee si marché yaa taagee sa bopp yow xale boo xam ne la mu ngi wusin yow kooku nga mun koo rey xale bi ñaari sii la amoon stress a tax mu ñàkk benn doomam bi benn doom bi nga amee doom xale bi ñëw si waxtu boo xam ne la warut a ñëw bi xale bi ñëwee si waxtu boo xam ne warut a ñëw nga bési ngenteem bi si boppam nga kool ko ne ko may naa la baat xanaa yow da nga bëgg a rey Mama Gassama ba faata Mama ba faata Mama Gassama ba faata ay di nga ma rey Californie xaaral ma dem da Pambay man Pambay mi laay wàccee parce que li mu wax dafa ñaaw li mu def dafa ñaaw xale bi di tudd doomam nga ne ko may naa la sa baat léegi wàcce ma dem xale bala ñu naan mbaaye gedd na man wàcce ma dem ma bañ a fekkee du ma la wàccee bala ñu naan maa gedd dem léegi parce que xam naa la bu ma demee da nga naan mbaaye daw na man wàcce ma dem xaar leen tuuti moo gét dafa woo yaayu xale bu jigéen bi yaayu moo gét ci boppam woo mbokk xale jigéen bi yaakaar ne xale bu jigéen bi ma jox kaa bi xale bu jigéen bi woo ma joxuma kaa bi mais mbokk yi dañoo yaatu parce que kii nu mu ko yëgee beneen mbokk yëg na ko ñooñu ñoo ma woo en tant que sénégalais te ñun dañuy taal suñu live di wax rek dëgg munoon naa ne ay gambien ngeen moo gët sénégalais la du ma si wax mais doxewu ma noonu bu far doon am damay faral moo gët parce que sénégalais la te yéen ay gambien ngeen mais dëgg la yàlla bëgg moo gët la ñuy wax dëgg dafa tuutil sénégalais yi dafa rusloo sénégalais yi sénégalais du cautionné lii gambien yi dañuy am dëgg si kaw sénégalais yi te du yoon jabar la boo koy fase ko si ay conditions yu leer ku dem ma naroon am ñaari doom seex benn bi ñëwut keneen ki ba muy ñëw sax motul xale bi ba muy ñëw motul nga war ko yërëm ak jigéen nu mu nar a wésin ak ëmb 8 mois 7 mois nu mu méttee ba pare kooku di ëmb di jël xaalis di la jox ngay lekk di topp yeneen jigéen moo gën bu taxee ma wax dootul dolli am na xale yu jigéen yi nekk Sénégal yu mu yoreel ay millions ñooñu wax nañ ma ko bu yàgg ñooñu samay xarit lañu billahi wallahi wa taalaahi pour te dire yorul dërëm pour yéen ñi naan dafa soxor ana soxorunu
bu yoree dërëm suba na dem këram bu mu moom Almadi wala Tëngéej wala Fuuta mu caméra yépp ne kër gi moo ko moom mu wane turam du ko génne vélo sax yoru ko bàyyi leen di nit gis nit après nga ne dafa soxor li mu def moo def wut moo tax ñu wax ko amuñu ak moom benn problème parce que du politicien du dara sekkuñu dara mais jëf ji moo ñaaw te ñun dañoo ubbi suñu live bi képp ku def loo xam ne dafay def wut ñu wax ko ñu téyegal ko. waa Kali. ñoo ngi baalu àq tamit ci turu sénégalais yi di baalu àq gambien yi nañ waxante dëgg li nga wax yëpp dëgg la. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér